jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Actumedia SN TV bu ngeen gisee jëmm ji toog yaakaar naa kenn dootu leen ko présenté Serigne Cheikhouna Diop cabinet Nour Daarayni Serigne Cheikhouna Diop mu Serigne Touba tey ñu daral ko ngir war a seq ak moom waxtaan waaye ci li nga xam ne moo di xew-xewu jamono ci ay mbir yoo xam ne xew na ci réewum Sénégal waaye tamit war a waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan ak wàllum seet Serigne Cheikhouna ñu ngi leen nuyu. barke borom Touba wajaxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida noo ngi nuyu ñëpp te di leen ziare di jiital ci sunu nuyu ak sunu ziara ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi loolu tànd ko wér di ko ñaanal itam bépp kilifa ak diine di leen sant bu baax a baax yéen waa Actumedia SN di leen gërëm ci seen teewaay ak seen taxawaay bu rafet di ñaan yàlla na nu yàlla waxloo te dégguloo leen bi jaahi Xaadim Rasul. Serigne Cheikhouna tey ñu seet si la ngir am mbir yoo xam ne war nañ ko waxtaanee muy réew mi jamono ji rëb na lool bari li nga xam ne moo di ay xaru nga koy déggee fu ne waaye tamit bëgg nañ balaa boobu ñu waxtaan ci li nga xam ne moo di mbirum nopp ak li nga xam ne moo di mbirum seet Serigne Cheikhouna dañu koy commencé ci li nga xam ne moo di mbirum nopp nga xam ne saa ñu ko tuddee xel yi dem ci Serigne Cheikhouna Diop Nour Daarayni ñu ni réew mi képp ku fi nopp Serigne Cheikhouna Diop mën nañ ni moo ci teg tànk Serigne Cheikhouna mbirum nopp boo ñu ci doon indil ay leeral lan nga ñuy wax ci boobu le mbir. waaw muy lu jafe-jafe bari loo xam ne nekk loo xamante ne si itam ñu bari dañ ko yombal lool jàpp ne nopp moom lu yomb la te ni ma koy faral di waxee rek jëmmi xam-xam lenn loo xamante ne si maanaam lu yomb la ci amul nit nag lépp loo xamante ne si daf koo jàng ba xam ko dana ko man waaye lépp loo xamante ne si nit ki jàng ko te xamu ko du ko man jëmmi nopp itam am lu koy def ci lu weex am lu koy def ci lu ñuul ndax doomu aadama yi bokkuñu ay mbir bokkuñu itam seen mbir yi moom taxawee bokkuñu itam lu leen di jàpp ñii dafa am lu leen di jàpp ci lu weex ñii dafa am lu leen di jàpp ci lu ñuul nit ki nag su nekkee ne da nga koo bëgg a nopp man koo jàpp dëgg li may faral di wax rek ñu baree bari liñ jàpp ne mooy boole ñaari doomu aadama ak li nga xamante ne si mooy boole ñaari doomu aadama ak li tàqale ñaari doomu aadama ak li leen wanalante gannaaw dafa bokkul. ñaari doomu aadama pour nga mën leen a boole dëgg-dëgg il faut que da ngay xam sa kii sa seen rawxaan yi mën a génne bu baax seen tabian yi su ko defee nag su boobaa yow pour nga mën leen a nopp jàpp leen dana yomb ndax am na ci xeetu nopp yoo xamante ne si jëmmi rawxaan bi ngay woo soo woowee jëmmi rawxaan bi ba jëmmi rawxaan bi ñëw nga ne ko diw ak diw dama bëgg ñu bëggante. mu ne la nangam ak nangam laa bëgg nga def ñaare nag xeetu rawxaan ñoom xeetu parfum rek la ñu soxla wala xeetu cuuraay bu ñu leen taalal wala xeetu sarax yooyu suñ la ci laajee benn soo ko defee immédiatement ñoom dañuy daal di bëggante ndax ñoom li leen di dundal ak ñun li ñuy dundal dafa bokkul. su ko defee nag loolu mooy waral mu bari ñoo xamante ne si day bari fuñ ciy jaar mais pour ñu am ci résultat. du yomb da ngay gis soo xamante ne si chaque jour mu ne la man day sëñ Cheikhouna dugg naa fu nekk mais mënuma am résultat waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ñun yàlla daf ñu cee may loo xamante ne si saa bu nit ki dikkee saa bu ñu xoolee mbiram ba xam ne moom mbiram nii la taxawee immédiatement dañuy daal di xam moom lan mooy jàpp ay mbiram su ko defee dañuy daal di jawali ca loola bu dee lu weex la dañ cey daal di jawali su nekkee ne lu ñuul la itam dañ cey daal di jubali nga xam ne immédiatement dañuy daal di mën a boole ñaari jëmm yooyu moo tax souvent damay faral di wax ne ki ma ci gën a soxla mooy ki nga xam ne day faral di wax ne dem naa fu nekk au moins résultat wala souvent mu nekk nit koo xamante ne si day dem ba jàpp ne kenn da ko mënul wala yii saa sax ma dégg nit ku ne ma demoon naa ba dama ne woon dootuma dem ci benn sëriñ di ko noobloo waaye yow ci sa jëmmi bopp. sa maanaam bu dese ci yow lay mujjee damay faral di wax ne nit kooku laa gën a soxla ndax noob yàlla ñu ci may xam-xam boo xamante ne si saa buñ ci noobee nit am na ci xeetu noob yoo xam ne suñ ko defalee nit immédiatement fa mu nekk su deful lañ ko sant dootul nekk ci jàmm moo tax damay faral di wax ne nit mën naa wër fu ne mën naa jaaxle mën naa dem fu nekk mën naa daj lu ne. mu ñëw fii ci cabinet Nour Daarayni ñu faj aajoom ci lu yomb ci lu simple incha allahu taala. Serigne Cheikhouna nga wax ko muy am solo ci wàllum nopp yaakaar naa kenn dootul lam-lam yi xam-xam bi nga xam ne am nga ko ci ak jaloore yi nga def waaye nag médecin balaa mu lay faj faaw mu consulter la kenn du wax ñaan te waxuñu li nga xam ne moo di mbirum seet Serigne Cheikhouna mbirum seet tamit nit ñi ñëpp ni yaa ci teg tànk
ñëpp nangul la ko ci seet gu leer goo xam ne da nga koy seet waaye di wax nit ki li nga xam ni mooy ci lu mu toll ak ci li nga xam ni ci loolu yi la weesu waaye tamit ak ci li nga xam ni mooy ci lu dikkagul ñëpp xamee la ko miinee la ko ñu bëgg rek nga dikkaatal ci boobu la mbir. waaw xam nga jëmmi nopp jëmmi seet lépp lu mën a doon ci àddina nit ki bala mu caa dugg wala laataa sax muy dugg ci dara nit ki jëmmi boppam rek daf ko war a seet ba xam moom mooy kan ba xam lan mooy ay saraxam ba xam ay mbiram lan moo koy tëj ay mbiram lan moo koy tijji moom lan mooy doxal ay mbiram moom lan la tabiam lan la rawxaaniyam bëgg lan mooy tabiam su ko defee damay faral di wax ne gis nga doomu aadama yi yu baree bari yoo xam ne dañuy sonn di sonal seen bopp man nga leen di dugal ci aaya bi yàlla di wax ne doomu aadama yi musiba mu leen dal ñoo ko teg seen bopp muy wama asaabakum min musibatin bimaa kasabat aydi naas musiba la ci nit muy dox te xamul lan mooy ay saraxam musiba la ci nit muy dox te xamul moom mooy kan musiba la ci nit muy dox di làmbatu jëmmam nit ki war naa xam lan mooy ay saraxam xam moom mooy kan xam lan mooy tabaxam ci bu wér ñu baree bari nag njuumte li nga xamante ne si dal na leen ba far yóbbee leen ay jafe-jafe ba nga xam ne sax dañuy mujj jàpp ne mbirum sarax du dëgg wala mbirum seet du dëgg mooy dañoo daje ak sëriñ boo xam ne xamul luy seet mu seetal leen ñu bëgg a wëlbatiku bëgg a sukkandiku ci loolu te dama lay wax ne li fekk dajewoo sëriñ boo xamante ne si maanaam ku ragal yàlla lay doon ku xam kurus lay doon ku xam chiffre lay doon mu seetal la say mbir nga xam ko xaqiqatan pour nga am li nga bëgg ci sa mbir du yomb man nag damay faral di wax ne seet ndamuma ci waaye nit ki bu ko yàlla dimbalee ba mu yónnee ma turam turu yaayam date de licence am photo loxo nday jooram bi envoyé ma ko ma wax ko lu ko nit mës ta wax damay faral di wax ne saa bu ma seetalee nit ba noppi kàddu gi may mujjee wax genn lay doon mooy fu nekk dem naa fa waaye wallahi seet gu leere nii ci sama bopp nii mosuma ko am ndax ñun lépp lu ñu lay wax dañ la koy leeral tegal la ko ci firnde ju leer naññ suñu laa ci tabixa sàngam la bokk dañ la wax sabab yi wane ne yow ci loolu nga bokk bu ñu la waxee nangam mooy sa sarax dañ la leeral li tax ñu ne la yow nangam mooy sa sarax yàlla day def na nag man damay faral di wax ne saa bu ma la gisee bu ma la seetee te gisuma la maanaam li nga ma joxoon laaj ma ko ma delloowaat la ko wala bu nekkee da nga ma ko envoyé woon mën nga ko annulé waat ci xol bu sedd guy te xam ne may naa la ko incha allahu taala. seet gu leer naan ñi moo ko man comme ni mu ko waxee yaakaar naa Sénégal yëpp seede nañ ko dem nañ sax ba di ko bàyyee woowee Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Darayni waaye ñenn ñi sax di ko tuddee Cheikhouna Novar ndax yi nga xam ne daf koy faral di wax ñuy def saa yu jamono ñëwee rek jamono di ko dëggal waaye Serigne Cheikhouna fan yi réew mi rëb na lool fan yi gis nañ ay nit yoo xam ni ñi ngi xaru wala sax gis nañ koo xam ni ku siiw la ci réewum Sénégal ñu dégg ko mu dem ba xaru ba jamono ji mu nekk en réanimation ak keneen ku ñu dégg mu nekk ca bitim réew ci ay audio yoo xam ne def na ko di wax ni dañu koo xabtal dañu ko liggéey mbir moomu tamit sëriñ bi boo ci mënoon a ñëwal indi ñu ci ay leeral ci Sénégalais nan la ñu war a def pour moytu lu ni mel. loolu yëpp mën naa dikkaat ci li ma wax sànq mu ñàkk xam sa bopp nit da nga war a xool xam ban biddiw nga bokk xam biddiw bi nga bokk dafa leer wala dafa lëndëm bis bi nga bokk naka la ci rab yi di taxawee naka la ci jinnay sayaatin di taxawee maam lan nga ci war di saraxe lan nga ci war def ndax fi mu ne même xeetu tabian yi fi mu ne nit ki fi mu ne tey ci misaal rek nit ki tey su nekkee ne dafa bokk ci tabian ndox bi ma misaal bu doon tukki tey jaar ci ndox te deful saraxam mën naa faatu ca ndox mooma ndax rawxaaniya mi nga xamante ne si souvent nga gis koo xamante ne si day tukki jaar ci gaal wala mu jaar ci lu mën a xew mu jaar ci ndox mi rek nga jeg saay gis mu jeg saay sànni boppam ci ndox mi nga xam ne day mel ne daa am lu nekk ci biir ndox mi di ko woo te fekk ne am na lu mu àndal loo xamante ne si bu balaa jaar ci ndox war naa saraxe lu mel noonu ba tey noonu lay dikkaate ci itam ki nga xamante ne si tey dafay jaar ci ngelaw li maanaam day dugg avion day tukki am na xeetu sarax yu mu war a def yoo xamante ne si tey su nekkee dafa bokk ci hawaay yu su ko deful tukki booba pour mu am ci ndam day jafe loolu nag day dellusiwaat ba ci biddiw yi fi ne daf ci am biddiw yoo xam ne dañoo lëndëm dafa am biddiw yoo xam ne tey biddiw bi ñoo xam daru ñaari ku ci bokk day nekk ku am fit en général xeetu rey nit xeetu xaru xeet yu yépp mën na koy dikkal foo ko fekk rek day ñeme loo xamante ne si saa bu ko defee nit ñi dañuy posé wu question nit nan la mën a defee lii loolu dafay am ci biddiw yi ci biddiw yoo xamante ne si nit ñi maanaam ñi en général buñ ci bokkee
te defuñu lañ war a def xeet yu mel noonu man leen dikkal jamono itam wala naqaru jamono itam man leen dikkal ba ñu def loolu ndax yii saa nga gis nit mu dund ci naqar wala mu dund ci mettit loo xamante ne si ama xajatul ci àdduna maanaam faatuwute ko rek moo koy gënal loolu nag nit ñi dafay baax ñu dellu siwaat suñu bopp ci gëm yàlla borom bi subhanahu wa taala xam ne xaru moom lu nekk ëpp def waaye xaroo ci raw ndax mooy dernière solution boo xamante ni si boo ko defee nit ñi duñ la ko baal yàlla du la ko baal ndax ku ko def nit moom su faatu faaw ñaanu ko waaye nag ku ko def xanaa ko lixal yàlla dana la yedd jamono dana la yedd ndax loo fi dund lu war a mën a tax ngay xaru rek nit dund na lu ko raw toog ànd ak ngorom ak diineem ak gëmu yàllaam téye ko gérer ko ba lépp yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala defal ko jàmm réew mi nag at mi nag dama leen waxoon ci bi muy door ne at mu tàng la at moo xamante ni si muy bëri ay dee la at moo xam ne day bëri ay kilifa yu ci wane gannaaw yu bëree bëri yooyu nag fi mu nekk nii moo tax en général bu at mi duggee dañuy faral di joxe saraxu at mi di gën a puus nit ñi ci ñuy seetlu seen bopp di gën a xam ñoom ñooy kan ndax bari na musiba yu dal nit ñi ñoo bàyyi ba mu dal seen kaw ñu doo ko wattandiku ak dooral wax ci li ci jëm kon nit da ngay jug njëkk musiba di jëm ci sa kaw da ngay fagaru ba noppi laataa ngay jëm fenn waaj laataa ngay jóg kon noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm incha allahu taala. fagaroo gën faju yaakaar na noonu la ko war a waxee mu indi ay leeral yu am solo ci nga xam ne xew na waaye rawatina ñi nga xam ne sax dañuy am biddiw bu lëndëm li sëñ bi di leeral kon mooy jërul kenn di découragé ci koo xam ne da nga bokk ci boobu lépp biddiw waaye di nga am sarax yoo xam ne ci ngay mën a génnee ngir fekk lépp loo xam ni musiba la boo xam ni mën naa dal ci sa kaw ndax biddiw boobu ci nga bokk kon Serigne Cheikhouna xam naa temps bi xooj nañu dañu lay bàyyi nga tàggatoo ak ñu ñuy seetaan. waaw sant ñëpp ak di leen gërëm di leen wax ne dimanche dinañ nekk Touba Aliya ci gendarmerie bi boo taxawee ci gendarmerie bi boo xoolee sa penku yaa ngi jàkkaarloo cabine Nourou Darayni danañ fa tàmbali 10h ba 17h incha allahu taala danañ fa may ay sangat lépp loo xamante ne si dafa jëm ci wàllum sangat yi ci nit ki raxasal ko aw yaramam may koy garab mu mën a ubbiku nit ki nga xamante ne si dafa wër lu yàgg mëntaam boroom kër wala mu sëy lu yàgg mëntaam doom yooyu su fa nit ki ñëwee incha allahu taala dañ ko koy fajal gratuitement su nekkee ne itam nit ki dafa am ay rab su ñëwee foofu dañ ko koy fajal gratuitement ci bisub dimanche danañ fa nekk itam mardi danañ fa nekk itam jeudi noo ngi sant ñëpp te di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin yaakaar naa ko leer na dimanche képp koo xam ni soxla nga Serigne Cheikhouna Diop di nga ko fekk ca Touba Aliya ci cabinet Nourou Darayni bu ko defee am na yum lim nii da koy faj mu nekk tamit loo xam ni da koy def ci ak yombal wala sax da koy def ci gratuite maanaam képp koo xam ne ñëw nga ci bis boobu Serigne bi woote dina la saafaraal sa jàngoro ci loo xam ni doo fay dara kon loolu jàpp naa ni neex na ci ñi nga xam ni kon ñoo koy dégg di leen jaajëfal baax a baax comme ni ñu koy faral di defee saa su ne rek ñu nekkoon ak ki nga xam ni moo di Serigne Cheikhouna Diop borom cabinet Nourou Darayni nee naa la moom xam-xam kenn dootu ko lam-lamee bi nga xam ne am na ko ci réewum Sénégal ci xam-xam bi ci leer goo xam ne leer na ko waaye tamit ci laabiir goo xam ne laabiir na ko ci yéwén goo xam ne yéwén na ko kon mbokk yi mi ngi noonu képp koo xam ne bëgg nga koo jokk mën nga woote ci numéro yooyu nga xam ni mooy affiché ci bas d'écran bi di leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah jërë ngeen jëf